mbooloo mi kaddu yu may yëkkati tey en tant que coordinateur de l'intercoalition li ma ciy njëkkee mooy ay kaddu ngërëm ak sant kan la ñuy gërëm kan la ñuy njëkk a sant mooy suñu borom parce que tey bu ñu amee ndam ba xol yëpp féex moom moo ñu ko may bu ñu jógee ci sant geeg ngërëm googu bi nga xam ne jagleel nañ ko suñu borom ñuy gërëm di sant ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne seeti woon nañ leen balaa ñuy tàmbali muy kilifa Kaarang yëpp kilifa diine yëpp waa kër labbeek imaam yeeg sëriñ seeg ñu ngi leen di sant di leen di gërëm ci ñaan yi nga xam ne accompagné nañu benn ndam lii am waaye it jàmm ji nga xam ni am na ci biir élection yi bu ñu jógee ci loolu sant geeg ngërëm gi dinaa ko yóbbu ci militant ak militante yi parce que mérite bi yëpp ñoom la muy askanu Kaarang parce que bu ñu nee militant militant askanu Kaarang bi la ñuy wax parce que ñoom tamit ñoo am kóolute ci leader yi fi toog am kóolute ci seen projet ba man ñoo jagleel seeni voix ba ndam am ci ngërëm geeg cant gi nag dinaa ko mujjee ci kilifa parti yi toog njëkk ko beral suñu grand frère suñu papa nijaay muy Ibrahima Sané teg ci Pa Modou teg ci Mansour mujjee ci Souka Diouf ak suñu doyen Ndeye Mangasa ak ñëpp ñi ngeen àndal nag ak Ibrahima Ba Pastef donc di wax ni gërëm nañ leen sant nañ leen ba fu sant yem donc loolu laa ubbee woon ci campagne bi en tant que coordinateur loolu laay tëjeewaat muy ay kaddu ngërëm ak sant li ñu fi boole tey mooy li nga xam ne jógee nañ ko ci campagne gi te am ci ndam gërëmee ko yàlla waaye gërëmee ko askanu Kaarang ak leader yi fi toog yëpp kaddu gi nag du sori lool dama koy yëkkati jox ko sama leader yi fi toog ku ci nekk nga andi ci ay contribution di sant di gërëm bu baax waa Kaarang jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum waa Ñombaato asalaamaaleykum mbokki département de Foundiougne ak waa Sénégal yëpp donc ñoo ngi jaajëfal ñëpp di ñëw nag pour jottali leen résultat yi nga xamante ne tabbee na fii ci Kaarang ci élection législative yi am niki démb donc damay njëkkee d'abord joxe nombre bi nga xamante ne am nañ ko ci fichier électoral fii ci Kaarang mu nekk 6276 inscrits loolu mooy électorat Kaarang mu nekk juróom-benn junne nit ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ngeen jéggal ma ci wolof bi ci loolu nag 3269 ñoo ñëw wote si 3269 suñ koy wax ci wolof muy ñett junne ak ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ñu am ci nag juróomi bulletin nul maanaam bulletin yoo xamante ne biñ leen xoolee dañoo gis ne ni ñu leen defee baaxut biñ génnee bulletin yooyu mu des 3264 bulletins ci loolu nag gis nañ ne pourcentage wote bi fii ci Kaarang maanaam nit ñi jot nañoo génn bu baax mën nañ ko xayma comme 52% maanaam juróom fukk ak ñaar ci pourcentage maanaam téeméer boo jël juróom fukk ak ñaar maintenant ci résultat yooyu yàlla def suñu coalition bi nga xamante ne tey taxawal nañ ko fii ci Kaarang muy intercoalition wàllu yeewi te ñu demee woon bulletin wàllu fii ci département de Foundiougne donc wàllu am 1204 voix 1204 voix muy junne ak ñaar téeméer ak ñeent ñu koy xayma ci pourcentage 36,88%. Aar Sénégal nag am juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom muy 29,87%.
Benno ñëw 3e position am 857 muy juróom-ñett téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar muy 26,25%. ñu am nag luñ ci seetlu aussi mooy bëri na ay électeurs yoo xamante ne ñun lañ bëggoon a woteel ñu dem voté bulletin Yewwi alors que Yewwi amutoon ci biir département de Foundiougne ci suñu leader yi ndigal bi ñu joxoon mooy département de Foundiougne képp ku bëgg a jàppale Yewwi képp ku bëgg a jàppale wàllu benn bulletin ngay wote mooy bulletin bu zone bu Ablaye Wade bi mooy bulletin wàllu ñooñu nag ñu ngi leen di xayma ñi def erreur boobu maanaam njumte boobu ñu ngi koy xayma ci téeméer ak ñeent fukk ak ñaar suñu boolee nag ñi nga xamante ne amoon nañ yéene woteel ñu te juum boole ko ak résultat bi ñu am dañuy am 1346 voix 1346 mooy junne ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn boo ko xayma ci pourcentage mu nekk 41,23%. donc ñu koy sant yàlla di ko féliciter ñëpp nag di féliciter askanu Karang ndax wane nañ ne vraiment ànd nañ ak projet bi nga xamante ne tey suñu leader yi nas nañ ko ci kaw. projet bi mooy lan mooy fexe booloo doon benn ngir intérêt Sénégal fexe booloo ngir am majorité assemblée nationale fexe booloo ngir protéger intérêt réew mi. mais fexe booloo ngir xeex li nga xamante ne tey mooy métti ñëpp Sénégal foo laal tey mu ngi métti ci loolu nag Karang fii nii intercoalition wàllu Yewwi gannaaw bi ñu amee ndam lii di ko sante waa Karang yëpp ñu ngi woo aussi waa Karang yëpp ñu ñëw jàpp ci lii nga xam ne tey ñun tàmbali nañ ko mais bëgg nañ ñëpp bokk ci nañ ñëw ñu fexe li nga xamante ne tey ñëpp a ko bokk bu ko defee ñëpp jàpp ci ndax ñëpp mën see njëriñoo jërë ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum mbokki Karang asalaamaaleykum mbokk intercoalition wàllu Yewwi donc ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di jëbal suñu kàddu jëmale ko si askanu Karang ndax démb si luñ jógee dafa doon loo xam ne lu am solo la si doxalini dëkk bi ak si doxalini réew mi ndax ñi ngi woon si ay élection législative te wax dëgg yàlla comme ni ko coordonnateur Ibrahima waxee léegi rek am nañ taux de participation bu 52%. kon loolu dañ ko war a sant gërëmee ko population bi parce que les conditions n'étaient pas réunies et elles n'étaient pas encore favorables dafa doonoon conditions yoo xam ne wax dëgg yàlla ku si jóg voté si rek wax dëgg yàlla dañuy xam ne am nga le sens de la citoyenneté am nga le sens de la responsabilité parce que mënoon nga toog ne taw bi du jar man may mun a génn pour dem voté ji kon bu ñu amee 52% de participation dañuy sant gërëm population bi si 52% yooyu tamit wax dëgg yàlla dinañ ci félicité nu mu tuddati taux bi ñu ci am maanaam 41% yi ñu ngi ciy félicité bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk si comité électoral bi te sunu camarade Élie Pierre Senghor amoon privilège yu ak honneur yu jiite ko tamit de main de maître ñu àndi si woon tamit ak ñoom ñëpp ñi nga xam ne ay responsable lañ si intercoalition bi plus particulièrement suñu doyen Souka Diouf ak suñu doyen Djibi Badiane bi nga xam ne moom moo yoroon sage ak jigéen ñi suñu yaay Ndey Mangasa ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ku si nekk def nga si kéemtalaay kattan ba tey résultat yi ñu am ko kon si loolu ñu ngi sant di gërëm militant ak militante yëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon si intercoalition bi ndax démb gis nañ liggéey bi ak taxawaay bi ak taxaw bi ndaxte loolu moom moo ñu may tey résultat bu ñu am ñu ngi sant tamit di gërëm population Karang bu baax a baax ndaxte gëm nañ ne déglu nañu te dégg nañu ndax wan lañ leen ne dynamique bu Sénégal nekk mooy tey ñëpp a ngi jëm si intercoalition wàllu Yewwi te jàpp naa ne résultat élection législative yi wan nañu ko tey au Sénégal lu ñuy wax mooy cohabitation mu nekk loo xam ne lu inédit la lu histoire sax mostoon xalaat parce que aujourd'hui toutes les grandes villes du Sénégal sont remportées par la coalition wàllu Yewwi kon lu ñu doon wax avant élection yi tey résultat yi firndeel nañ ñu ko kon ñu ngi sant bu baax a baax les populations de Karang ndaxte déglu nañ ñu si loolu te ànd nañ ci ñun kon ñun dañoo am la lourde responsabilité entre nos mains ndaxte ñoom jël nañ seen
devenir jël nañ seen avenir jox ñu ko ñun waa coalition Wallu Yewwi kon ñun tey lu ñu war mooy ñu am taxawaay bu mat sëkk par rapport ak ñoom seen yitte taxawaay bu mat sëkk par rapport ak ñoom seen soxla ci loolu nag wax dëgg yàlla li ñu ciy wax mooy ñun intercoalition Wallu Yewwi suñu engagement si mbiru dëkk bi ñëpp xam nañ ko te engagement boobu mu ngi commencé si saxal li nga xam ne moom lañ bokk mooy intercoalition bii nii ba lépp loo xam ne warati na nekk suñu kanam si wàllu élection rek ñu góorgóorlu ba mun ci ànd pour le triomphe de Karang ndax loolu tey si loolu lañ ñuy xaar te ñun ku si nekk rek war nga mun a tegee say mbiru bopp à côté pour mun a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy mbiru dëkk bi te ci loolu wax dëgg yàlla duñ def lu mooy tey interpellé si ki nga xam ne moom la fi yàlla jiital muy suñ rakk te amaana tamit amul benn yéene boo xam ne yéene bu bon la suñu digganteeg moom ndaxte tey ñun lu war suñu digganteeg moom rek mooy di ko conseiller ndax démb amaana nit ñi gis nañu ak moom si biir centre de vote bi parce que amul dara loo xam ne loo xam ne animosité la bu war a dox suñu diggante parce que xaju si sax li am mooy moom suñu rakk la dañ ko fi teg te liñ ko fi teg mooy soxla askan wi te amaana man saa su ma wooyee si loolu laa koy xiir te xam naa ne su woowee tonte Ibou tamit si loolu la koy xiir kon ñun tey dañ leen di interpellé waat rek parce que buñ génnee si élection yi jàngat buñ am mooy soxla askan yi am na lu bëri loo xam ne wax dëgg yàlla des na yëngatu te mu nekkoon man si sama gis-gis ñaari mbir yoo xam ne man dinaa ko si interpellé waat mooy lu jëm si wàllu hôpital bi maanaam wàllu poste de santé bi ndaxte convention moom moo fi indi tarification forfaitaire te convention boobu lu mu wax ak li ñuy doxal si hôpital bi bokkut kon dañ ci war a taxaw te moom am na organe bu mu ci war a taxawee mooy le comité de direction parce que comité de développement sanitaire am na mais y a le comité de direction boo xam ne maire da si siégé kon na góorgóorlu ci loolu pour ñu jublu ci loolu parce que tabax rafetal loolu bëri baax na mais lu jiitu mooy les besoins primaires des populations parce que moom économiste la comme man te ñun en économie lu ñuy njëkk a jàngal mooy nga def classification des besoins les besoins d'abord les besoins primaires ngay commencer les besoins secondaires les besoins tertiaires kon balaa ngaa dem si besoin tertiaire mooy réfection ak réhabilitation mairie tu démarres par les besoins primaires nga xam ne loolu soxla askan bi la kon loolu ñu ngi ko si interpellé ndaxte suñu rakk la te dañ ko bëggal ndam rek ndaxte ndamam tamit suñu ndam la tey population Karang bu fekkee soxla yi faju nañ dañ ci sant yàlla te soxla yi dara jiituwu si hôpital bi lu ci nekk dama koy wax di ko waxaat taxawu moo si manqué il faut moom mu jël responsabilité am taxawal comité de direction am dem foofu wax ak l'ICP lii convention bi wax ñu koy def ñu bàyyi di exploiter population bi parce que mënuma d'accord ticket 5000 boo xam ne wala ticket 2000 boo xam ne doo si jëlee dara beneen bi mooy lu xew si wàllu ndox bi interpellé naa leen ci dinaa leen ci interpellé waat transition entre gestion wu monsieur le maire Diogune Gomis ak gestion moom ñun yëguñu ko te dañu bëgg mu leer ñu comité de pilotage moo fi nekk su maire wàccee beneen comité de pilotage moo war a yéeg comité de pilotage boobu su yéegee nañ ñu wax ne comité de pilotage bu fi nekkoon lii la fi def lii la fi fekk lii la fi bàyyi xamuñu ko li nga xam ne moo nekk digganteem ak gestionnaire forage bi tamit ba léegi xamuñu si dara man mënuma toog di seetaan à Karang nga bugg a xàcc robinet ñu lay fayeeku 200 000 wala plus man mënuma d'accord loolu parce que loolu nekkul waru fi am mënuma d'accord tamit monopole bi am si wàllu ndox bi mënuma d'accord yow boo waree xàcc ndox obligatoirement matériel yëpp si ñoom nga koy jëndee loolu monopole la te loolu moom monsieur le maire moo ñu si mën a dimbale parce que moom moo am relation directe ak ñoom amaana ñun am na foo xam ne bu fa yeggee mun nañ ci dugg mais yegg guñ fa kon luñ koy wax mooy mu góorgóorlu au moins si ñaar yooyu ndox mi ak poste de santé bi ñaar yooyu bu réglé au moins dina nekk soulagement pour les populations de Karang mais loolu nag su amulee wax dëgg yàlla ñun dinañ en tant que intercoalition Wallu Yewwi dinañ xool lu ñu organiser woo pour fajal population bi loolu parce que ñun tamit loolu suñu responsabilité la il faut ñu taxaw si donc si loolu la pour bañ a guddal trop foofu laa yemale suma kàddu di sant ñëpp di gërëm ñëpp mais di jox toute la population de Karang rendez-vous pour 2024 incha allahu rabi ñu ngi leen di wax ne li ñu leen waxoon mooy incha allahu rabi su yàlla mayee bakkan ak tal fa leen jëm mooy réew mi Macky Sall président Macky Sall bu fi nekk wax naa ko c'est un pouvoir finissant nguuram jeex na si réew mi si liñ jëm mooy dañuy dem si président Ousmane Sonko wala dañuy dem si président Khalifa Sall wala dañu dem si keneen mais moom pare na kon ñun Karang bu ñu kenn jiitu si loolu nañ ci góorgóorlu maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf wa salaam
waa asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ñëw nuyoowaat guddi na wax ji mën naa bañ a gudd parce que am na fu ma bëggoon laal sama rakk Eli Pierre laal na ko mooy vraiment kilifa nga xam ne jaaroon nañ fa ñu ñaanal ñu muy kilifa diine yi ak diine bu mën a doon jaaroon na fa ñu ñaanal ñu ñooñu vraiment ñu ngi leen di remercier di leen jaajëfal te di leen jox rendez-vous ñu xam ne incha allahu rabbi dinañ dellusiwaat ba ci seeni tànk fédal suñ coloré ak ñoom di leen remercier di leen ñaanal gudd fan ak wér. waaw delluwaat rek di waxaat rek ba léegi dëkk bi ñii nga xam ne ni ñoo nekk fii tey ci mbooloo mi tey mooy xëy na njiit yi si politique mais li nga xam ne nii tey moo gagné élection yi ñoom ñu ngi ci biir kër yi muy ay militant PUR muy ay militant Ibrahima Sané muy ay militant Pamodou muy ay militant PDS muy ay militant PASTEF ñoo ñu ngi ci biir kër yi xëy na amuñ possibilité mën a ñëw fii mais ñun ñu bëri demoon nañ ci seen i kër yi waxtaan ak ñoom te lañ waxoon ak ñoom kaddu ya ñu joxoon def nañ ko parce que gagné nañ kon fii lañ leen di remercier ñaanal leen jàmm ak salaam te jox leen rendez-vous 2024 te di leen xamal ne vraiment coono biñ dajoon yëpp di ñëw ci ñoom ñun rëccuwuñ ko te yàlla xam na ne benn dërëm bi gën a yomb ñun joxuñ leen ko parce que man mii li ñu amoon a kas tuus maa ko tey woon di ko joxe te amul benn militant boo xam ne dañ leen ci moom yëkkati benn ñaar dërëm jox ko kon ñi ñu wootal yëpp bañ gane dañoo def ngir yàlla te yàlla tax loolu nag mooy nit te ñu leen di ñaan ngeen continuer ci lancé boobu lépp loo xam ne nii lu jig réew mi la mooy dëgg te mooy yéen ngeen jàpp ci ñun heure bu ngeen ñu gisee ñun groupe bi ñu def loo xam ne nii tegewul ci yoon jëmul kër baaxul ci réew mi baleen ñu te du ngeen ko gis bu soobee yàlla parce que ñi ne fii yëpp xam naa leen bu loolu passé vraiment may remercier ñii nga xam ne nii ñoo àndoon ku ci ne doon xeexal boppam parce que mu doon xeex ngir liberté Sénégal mais man dama gisoon ne ñoom ñëpp man la ñu xeexal billaahi ma leen di remercier muy waa PUR muy waa PASTEF waa PDS waa Grand Parti waa Taxawu ñëpp ak ñi nga xam te ni am na doomu aadama yoo xam ne nii xëy na bokkuñ ci benn parti mais dañu xool rek foo xam ne nii ñii de wax nañ loo xam ne nii lii moo méngoog li ma bëgg te mooy jëmale réew mi kanam ñoom ñu ñëw voté dem seen yoon toog jàpp seen jàmmul ñu ngi remercier ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura tey sant nag gone yi sant jigéen ñi waaw vraiment di sant ñëpp ñi fi ne ñii samay rakk ñii samay jerbaat ñii samay doom ñii samay nawle wax dëgg yàlla xol sedd na Ibrahima ma gàttal ko def. asalaamaaleykum mbooloo bi maa ngi delluwaat di leen ziyaare di leen gërëm di leen sant maanaam kaddu bi lépp lu ñu waroon a wax sama rakk yi sama mag yi wax nañ ko man toujours lu may wax rek mooy ubbeeku bi te si biir ubbeeku bi maa ngi si élection yi romb nii comme dañu am ñu doon jonganteel ay adversaire lañu woon wala duñu ay ennemi au passage maa ngi leen di ñaanal jàmm di leen encouragé gis nañ seen i liggéey te man jaakaar naa man maa gën a mën a taxaw wax ak ñoom parce que ñaata yoon maa ngi dem élection gañoo ma te toujours damay ñëw gërëm nit ñi sol samay daal dem liggéey au passage j'encourage mon fils Abdourahmane Diallo waxtaan yàlla liggéeyam rafet na gëm na boppam dox na dem na ñaan yàlla li ko yàlla may yal na ko jig si barke laa ilaaha illallaah si barke nabi ba ma fa jógee le maire maa ngi koy ñaanal tamit di encouragé ko di ko wax tamit mu ubbi bëtam parce que bu loo dox janvier ñëw mu année kii bi juillet maanaam nga nekk 3e loolu jàngat la ñaanal ñu la ko nag mais jàngat la jàngat bi mooy lan APR falu la jàngat bi mooy lan population Kaarang moo la fal dañoo dégager Gomis parce que liggéeyut dañ ko dégager parce que boolewul askan bi yow nag yàlla may la mu jox la nga ne xale bu ndaw
commencé mooy lan ubbi sa portable commencé mooy lan la nga diggee woon jéem si def tuuti ñu gis parce que faluñ Macky Sall Kaarang yow lañ fal di la ñaanal na yàlla may doole ba nga defaree dëkk bi parce que boo ko defaree suñu njëriñ la man de wax dëgg yàlla boo defaree Kaarang te man loolu laa yaakaaroon def Kaarang ma doog sa directeur de campagne si biir Kaarang mais bu ñu demee si APR du ma la campagne de parce que campagne moom APR moom na dem rek 2024 waaw loolu daal laay ñaan man daal li ma esprit boole ñëpp dañ doon benn nañ xàccandoor dóorandoor maa ngi tàllal loxo tamit sama doom Abdourahmane Diallo mu rejoindre coalition bi waaw loolu moom dina ma neex trop te moom li may wax moom xam na ko waaw si loolu laay dox wane nga sa bopp yàlla dimbale na la rusuloo si département bi wax dëgg fa dëgg neex yàlla te coalition ba nga ne la nga liggéey bu ñu ko liggéeyoon jël dëkk bi jël réew mi kon nag maa ngi lay sant di la gërëm di la encouragé di la félicité tamit si résultat ba nga am si biir Kaarang di la félicité si résultat ba nga am si département Foundiougne maa ngi ñaanal yëpp Kaarang si kanam Kaarang si kanam jàmm rek sax